day tàmbalee wax nag bu jigéen tolloo ci ab diggante yëg ne ëmb na xeeti kaaraange yi nga xam ne manes na ko caa def ak xeeti ñaan yi nga xam ne manes na ko ca bi mu ci njëkk wax nag mooy bu yëgee ne jigéen ji toll na diggante te am na yetti weer mu fexe ba jàng turi gaa yu baax yi nga xam ne ñëpp Abdullahi leen tudd mu fexe ba jàng seen tur yi tefli ko ca duurut jigéen joojee ëmb kon bu amee doom góor lay doon te boroom xam-xam lay doon te du dem mukk sawara ñoom ñëpp Abdullahi leen tudd dàkkintal yi rek moo wute ku njëkk ki Abdullah ibnu Omar la ku ñaareel ki Abdullah ibnu Mas'ud Abdullah ibnu Zubayr ku ñetteel bi Abdullah ibnu Salaam Abdullah ibnu Zayd Abdullah ibnu Ummi Maktum ba tey njëriñ lii mu ngi aju ci bu jigéen tolloo diggante lañ koy defal li Cheikh Sidiya mu mag ma nee na woon bu jigéen ambee ba tolloo ci yaari weer mbaa na ko manqué yaari weer bëriwut mbaa lam ko ëppee bëriwut xam ne foofu rek lay toll kon suñu bindee di tàmbalee wallati ahsanat farjaha jooju ba ci kullu ilayna raaji'uun daal di ko koy takkal bu ko takkee ñeent fukki fan rek baax na bu ko neexee takk ko yooyu waaye bu ko takkee ñeent fukki fan rek baax na bu ko neexee tekki su amee doom nag ñu takkal ko doom ja loolu di nee na bu ñu ko defee jigéen ja tollu diggante yàlla dana ko aar sàmm ko te it bu tolloo ci am doom nga jàppandi bu doom juddoo itam yàlla koy sàmmal doom ja yàlla koy aaral doom ja ba mucc maanaam ba doom ja dara du ko dal insha allah wallati ahsanat farjaha fa nafaxna fiha min ruuxina wa ja'alnaha wa banaha ayatan lil alamin inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa taqatta'u amrahum baynahum kullun ilayna raji'un ma ne ba tey Cheikh Sidi mag ma nee na woon bu ñu bëggee jigéen ji ëmb ba du yàqu ni ki juddu te wala gut a juddu dañ koy dundal wala gisoo fii kahfihim ba ci lahu ghaybu samawati wal ardu mu daal di koy takk loolu bu ko defee rek ëmb ba dara du ci sikk wala gisoo fii kahfihim 300 sinina wasdaadu 9 qulillahu a'lamu bima labisu lahu ghaybu samawati wal ardu ba tey nee na jële nañ ci Cheikh Sidiya mu mag ma mu ne bu fekkee jigéen ji su tolloo rek diggante ëmb ba day farale yàqu mooy di juddu te fekk na matagut dañ ko bindal xaatim bi nga xam ne dafa kaare mooy xaatim bi day def yenti kër te tur yàlla yi nga xam ne mooy ashadidu yenti araf la kon nañu def yenti kër ci kaw tegaat ci yenti kër tegaat ci yenti kër tegaat ci yenti kër bu dee ku miin xaatim bu dégg ñu tudd murabbahu xaatim bu ñu kaare rek dana daal di xam na mu tëddee su fekkee ni ñuul xaatim itam bu yoree téere du gis rek nañu xaatime xaatim ba ak nañ cey binde araf yi su fekkee ni ñuul xaatim itam bu yoree téere du gis rek
nañu xaatime xaatim ba ak nañ ciy binde araf yi shadidun yi noonu rek la koy bindee. Cheikh Sidiya mu mag ma moo wax ne jigéen joo xam ne rek bu ma saatoo ab diggante faaw ëmb ba day yàqu juddu te waragut a juddu bañ ko bindalee xaatim boobu mu takk ko li fekk ñëwee moom rek loolu du ko dalati. ba tey Cheikh Sidiya nee na bu jigéen ëmbee nga bindal ko saaru Yuusuf te fexe ba araf yépp xool bañ ca am yenn araf yu gëmm araf yépp xool mu daal di koy takk moom jigéen ji ëmb kon doom ja góor lay doon di ku rafetu melo di ku yàlla may texe di ko yàlla musal ci lépp lu mu gërëmut moom yàlla. boo dee xool nee na téere bi tudd ar-rawdu al-yaani wax na ca ne soo bëggee sa soxna am doom ju góor dangay def boo jotee moom ba noppi digal ko mu tëdd wetu ndeyjooram loolu dana tax mu amee doom ju góor. ba tey wax nañ ci téere boobu ne ku bëgg sa soxna am doom ju góor su ëmbee dangay daal tudde doom ja fi saasa Muhammad bu yégee ne ëmb na rek nga daal tudde doom ja Muhammad yàlla mën naa def bu amee doom muy góor.